Sénégal, merci à la gendarmerie nationale, bravo à la gendarmerie nationale. En tout cas, chose promise, chose due. waxoon nañ leen ne mbir mi du yàgg gars yi nga xamante ne ñoom ñoo defoon ñaawtee bi fële ca kër Njaayloo bande cerveau bi nga xamante ne ñoom ñoo duggoon fële ca kër Njaayloo dugg si biir butiku waajooju noonu sàcc non seulement xaalisam saccagé ay bagaasam yàq ay matériel am yaakaaroon nañ dinañ yombee noonu gars yi jàpp nañ leen. La gendarmerie nationale a fait un travail remarquable, un travail extraordinaire. gars yi jàpp nañ chef de gang bi ak 3 autres personnes yoo xamante ne ñu ngi woon si gang bi. gang bi nag comme ni ngeen ko xamee 8 personnes lañ woon mais actuellement 4 personnes yi moom gendarmerie nee na leen muuc teg loxo. barki démb asilem c'était la police nationale muy la sûreté urbaine jàpp gang cerveau bi nga xamante ne ñoom ñoo doon def ñaawteef boobu noonu tey nag c'est la gendarmerie moom moo def liggéey bu extraordinaire parce que zone boobu noonu seen zone la jàpp nañ bande cerveau bi jàpp nañ chef de gang bi jàppale 3 personnes en tout cas ñu ngi si loxo yoon actuellement au moment où on vous parle. site bii nii di Dakaractu nga xamante ne site bu wóor la site bu leer la moom moo ñu njëkk a jox information boobu noonu nga xamante ne vraiment askanu Sénégal ñëpp ñu ngi ko doon xaar ndax sama vidéo bi nga xamante ne mujjee naa ko def ñëpp a ngi doon xam nga bind commentaire xam nga kër Njaayloo yéen ñu ko doon demandé nag mi ngi noonu gars yi jàpp nañ leen te ñi nga xamante ne ñoom ñoo si des. non bu leen yàqamte bientôt ñu jox leen information ne leen 8 personnes yooyu noonu yëpp jàpp nañ leen ndax bu ñu génn réew mi mënuñ fay génn ñëpp la ñuy jàpp incha allah bu ngeen yaakaaree ne da ngeen di nekk si réew mi di def seen i ñaawteef muy yomb ngeen di rëccee noonu non c'est trop facile fii def fi ñaawteef yomb na waaye rëcc mooy problème bi te ku fi def ñaawteef rek incha allahu rabbi dinañ la jàpp. gars yi encore une fois dama bëgg max de cœur à la gendarmerie nationale sénégalaise ñu may leen ay kër yu bëri te xamal leen ne ñi ay jàmbaar dëgg lañ bravo à la gendarmerie nationale askanu Sénégal kontaan nañ ci yéen vive le Sénégal.